aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne ñooy faral di teewlu ci li nga xam ne dañ koy indi ci ay xeeti njariñ ci wàllu ñaan ak alquranul karim ak ci turu yàlla yi tedd yi ak ci ay sekkereem tey ñu indi laat leen lu ama am solo mooy luy dindi kumte ak lan mooy kumte sax. dafa am ñeenti mbir yoo xam ne dafay faral di gàllankoor doomu aadama nga xam ni saa bu ko dalee dana jeexintal ci alalam wala ci am xelam wala ci digganteem ak nit ñi te mooy am ba tey waaye ci digganteem ak yaramam ci ay xeeti wéradi yu naturel. ñeenti mbir yooyu mooy asixru mooy njibar benn, ñaareel mooy li ñuy wax cet mooy sarul ayni wal fam mooy ayu bët ak làmmiñ ñu koy wax cet ñun wolof yi. ñetteel ba mooy li ñuy wax jinnu seytaan mooy li ñuy wax ñun rab. beneen ba ca des tey ñeenteel ba mooy lii ñuy waxtaane tey te mooy kumte nag mbokk yi bu nekkee ci yow sa digganteeg nit ñi day am ay gàllankoor nga ubbu sa am dafay bëri ay yàqu-yàqu amaana foo daan am kàddu sax boo demee ba jub fa nar a wax ñu ne la sëñ bi noppil bul wax nga dem ba sa digganteeg nit ñi doo saf kenn am ay jafe-jafe ci wàllu yooyu sa alal moom lépp loo doon def di ci am dara loo ko mën day mel ne mënatoo ko say bunt yëpp ay tëju. loolu nag ku ne xam na ni dafay dale waaye nekkul lu naturel. loolu nag mooy kumte. balaa ñu ciy sori dana leen wax bokk na ci li ko waral bokk na ci di am sobe dafay indi kumte. am na xeeti mooy yoo xam ne lu ci mel ne njaaloo mooy ànd ak ko xam ni seen diggante xalaalul ci lislaam dafay indi kumte te loolu ñëpp xam na ni yenn saa salaam moo ñu ko jàngal dafa wax ni li njaaloo di wàññi nit bokk na ci yooyu ma wax. waaye ak yeneen yu baree bari waaye kumte daal ku mu nekk ci yow da ngay bëri looy yàqule bëri ay blocage. dañ leen indil nag tey njariñ bu ama am njariñ ci alquranul karim mu ci diggante suuratu yaasin ak fatihatul kitab. liñ koy defee nag secret la waaye képp ku ko def yàlla dana la dimbali ba boo ko jëfandikoo li nekkoon ci yow ci wàllu kumte dana deñ ba nga xam ne deñ na set na wécc jarul dem fenn dinaan intervention. liñ koy defee nag mooy da ngay bind bismillahi rahmaani rahim daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàmbalee bind. li ngay bind mooy bismillahi rahmaani rahim yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin ala siratil mustaqim nga bind ko ba ci mubiin gu njëkk ga mubiin. kon boo gëstoo da ngay gis ni yaasin am na juróom-ñaari mubiin rek ñoo ci nekk. soo bindee ba ci mubiin gu njëkk gi nga def bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin muy benn aaya bi nekk ci bi njëkk ci fatihatul kitab. nga wëy di bindaat ba egg ci ñaareelu mubiin ga nga ubbi miim nga bind ci arrahmaani rahim. boo bindaatee ba eggaat ci beneen mubiin ga nga bind ci maliki yawmi diin. soo bindaatee ba ca geneen mubiin ga nga bind ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. soo bindaatee ba ca geneen mubiin ga nga bind te noonu nga koy toppee ba juróom-ñaari aaya yi nekk ci biir fatihatul kitab mat muy méngoog juróom-ñaari mubiin yi nekk ci biir yaasin. miim ya ngay ubbi. soo ubbee miim ya tamit nag boo demee ba ci baat ba ñuy wax tuuxiduuna minhu tuuxiduuna nga ubbi xaaf tuuxiduuna xaaf googu xi ngay ubbi xaaf ga. boo ko ubbee dugal ci li ngay ñaan sa soxla boo noppee da ngay tëj miim yi da ngay bind li ngay bind mu noppi door a tëj miim yi. soo ko defee nga boole kook suufu ginaar guy bóof yëpp ay xeeti secret la. ginaar guy bóof moo xam ne dafa toll ci bóof nga yëkkati ko tibbi ci suuf sa nga def ko sangat. boo ko defee da ngay wut fu làpp foo xam ne amul benn sobe te yow mi koy sangoo it nga bañ a am benn sobe nga di ko sangoo. amul benn mbindeef bu koy def sangoo ko juróom-ñaari fan lu dul sa kumte gi nekkoon ci yow dafa dañ ba set wecc. ma wax leen ni leen lii ñuy wax nag ci ay xeeti jàngale di ko indi ci ay njariñ dañ koy sukkandikoo ci lu wér du ay xërëm du ay xaaw du ay lu yàlla di tere lu dagan la lu xalaal la lu sell la. ñeenti mbir yi nag dafay faral di indi gàllankoor ci nit mooy yooyu ma liggéey gi waaye nag dañ koy yaxal ci diine ndax ku ne xam na ne asixru mooy njibar yenn saa salaam moo ñu ko jàngal. ndax boo demee ci ñu xam li sababu nuzul quraan yi maanaam aaya yi li tax ñu wàcc dafay am lu ñuy xam la lu ñuy jàng la. boo demee ci sababu nuzulu falax suuratu falax wa suuratu naas mooy falax ak naas da ngay gis ni seen wàcc li ko indi mooy yenn saa salaam dañ ko defoon ay njibar muy fukk ak benn moo tax njibar boo xoolee aaya ya dafay toll fukk ak benn. kon ba tey boo demee ci sarul ayni mooy cet
li ñuy wax cet ñun yoon saa salaam moo ko xam ne ndax daana muslu ci bët ak yu mel noonu kon niki noonu lu mel ne njibar cet ak li ñuy wax jinn te mooy li ñuy wax rabin ak li nga xamante ne mooy kumte gii ma doon wax lu ci nekk rek leen la loo xam ne dina faral di gaar nit ñi ñun nag yàlla suñu borom moo waxoon ne laqad xalaqnal insaana fii kabad nit dama koo bind ci ay xëy na ay gàllankoor waaye nag koo xam dañ kaa bind ci ay gàllankoor bu ñëpp bind ko ci ay teraanga nag day wane ni lépp lu am ci gàllankoor am na lu ko mën a dindiwaat ci teraanga ji ñu yàlla terale kon loolu ñu maase ci bàyyi xel kon képp ku ko def yàlla dana suturaal ba lépp lu nekkoon ci yow ci kumte dana saafaraw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.